kay yi. li ci yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waaye Yewwi Askan Wi fa ñu jëm a nguurug Macky Sall gi naru ta sedd Le Témoin nañu rapport bi waa Cour des comptes def jëm ci anam yi ñu yoree xaalisu Fonds Force Covid-19 bi rapport boobee la waaye Yewwi Askan Wi ngànk ba léegi ne duñu ko bàyyi démb ci ndaje mi conférence des leaders seqoon ak taskatu xabaar yi fa la ñu xam le ne bailleurs yi jël seenub xaalis di ko jàppale réewum Sénégal nañu xam ne xaalis ba ñu ngi koy luubal nee nañu muy waa FMI di waa Banque mondiale di waa Union européenne nañu laaj kilifa yu Sénégal yi fan la ñu dugal xaalis bi ñu leen doon jàppale ci jamonoy mbas mi journal L'Info nañu waa Yewwi Askan Wi wili pande nañu Macky Sall bu baax a baax ci kanamu bailleurs yi kàddu yu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi yu muy waxee ne Macky Sall moo saxal ci réew mi ak yàq saxal fi mal gouvernance saxal fi sàcc àllu réew mi yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñoom waa Yewwi Askan Wi woo nañu askan wi ngir ginnaaw suba ci samedi ji di yemook 31 décembre bu 20h jotee ci jamono ji président war a tàmbale discours à la nation na ñëpp génn gàddu seeni xotaki xotaat ñu def concert de casserole bu mag ngir wan ko ne askan waa ngi ñaawloo ko naqarloo ni ñuy sàcc àlalu réew mi Khalifa Ababacar Sall ni ñu ci Le Quotidien li gën a métti ci xol moo di li kilifay réew mi di jéem a tuutal ak minimiser xaalis bi ñu détourné ci Fonds Force Covid-19 bi Khalifa Ababacar Sall ne su ma déggee ñu cay wax sax damay rus fi ma toog ndax ci lu gën a tuuti loolu toroxal nañu fi gor yàqub daram tëj ko ci kaso bi Sud Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi aalu nañu société civile gi woote nañu ab rassemblement fanweeri fan ak benn ci weeru décembre waaye Yewwi Askan Wi woote ab concert de casserole ñoom it fanweeri fan ak benn ci weeru décembre bu 20h jotee Abdoul Mbaye njiital parti bi di Actes Sud Quotidien nee na bu ñu yem rekk ci concert casserole yi nañ ci dolli ay cornet wato moom mi wax loolee di Abdoul Mbaye neexi tubaab moo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien yéenekaay bi nañu moom it da doon def démb ab conférence de presse ca ndaje mag journaliste yi fa la waxee ne Ousmane Sonko du ab leaderam ci Vox Populi mu baam waat wax ja Ousmane Sonko du sama leader loolee dafa sax mënut a nekk ki nekk ci xët mu njëkk Soleil national président national yéenekaay bi xëy di ñu xibaar fukki mesure ak juróom-ñaar yu ñu jël démb ca ndajam conseil des ministres bañ doon amal ca Tamba ngir lu yokk lu suqali ak lu développé dëkk bii di Tamba mu di 17 mesures yu tënku ci programme triennal d'investissement bés bi le jour nañu fi mu nekk ni kay jant bi ca Tamba fa lay fenkee état bu Sénégal fas na yéene investir ca Tamba juróomi téeméeri milliards ci diggante 2023 jàpp 2025 fukki mesure ak juróom-ñaar yi ñu jël démb ca Tamba ca ndajam conseil des ministres ngir Tamba la Sénégal mi ngi ñuy wax mesure yooyee yan ak yan la ba dañuy wax it ne liñ ci war a def ci xaalis toll na ci juróomi téeméeri milliards ci kaw ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Tamba Soleil national mi ngi ñuy xamal ne jigéen yi dëkk ba xale yu jigéen yi gis nañu ci seen bopp ne financement bu toll ci téeméeri millions ak juróom benn fukk ak lu tekk moom la ministre de la femme famille ak protection des enfants teg ci taabal ji ngir ñoom 161 millions 978 mille 948 moom la ministre Fatou Diané séddale lu mat téeméeri organisation yu jigéen ak ñeent juróom-benni téeméeri jigéen yu bàyyee ko ci juróom-ñeenti communes yu département bi war nañu caa gis seen bopp mu jural leen nag mbégte mu rëy mbégte mi njiitu réew mi Macky Sall la am ci Abdoulaye Dièye njiital AIBD source waa xëyee na ko yéenekaay bi nañu aéroport Tamba bi ak ni ñu ko defaraate moo sedd xolu président Macky Sall moo tax ba mu jëlee kàddu ga di wax mu doon sant ak gërëm njiital AIBD Abdoulaye Dièye xam le ne moom ak équipe bi mu àndaloon noppalu wuñu guddeeg bëccëg dañ ko doon liggéey ba moo waral aéroport Tamba bi ñu bari jàppoon ne mënutoon a baax liggéey nañu ko ba mu ne booyu ci diir bu gàtt loolee nag man président maa ngi ci sant Abdoulaye Dièye ak ñi mu àndal Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Sylla njiital Ecotra ci xët mu njëkk Les Échos kuréel gi mu sos tuddee ko club 50% préférence nationale dajale ci ay chef d'entreprise yu nekk ci réew mi moom lay leeral lii dëgg-dëgg i lay club 50% préférence nationale nee na mooy bëgg entreprise réew mi dugal seen loxo bu baax a baax ci économie bu Sénégal bokki ci la koy doxal ñu àndandoo liggéey ci luy créer ay champion ci réew mi mu ne it club bi barab la bu ñuy dajale ay entreprise yu wér te crédible ngir ñuy waxtaan di sottantey xalaat gunge kilifay réew mi ci dogal yi ñuy jël ngir intérêt national l'observateur nañu yamu ca moom Abdoulaye Sylla nee na booloo bokk lu ñuy xeex mooy njariñ ci entreprise nationale yi waaye bu ñu fi bëggee nekk di taxawal ay association à gauche ak à droite du jur njariñ ñi ngi ci ginnaaw coono la ñuy faral di wax l'observateur xëy na di ñuy wax ci ñu dëkkee sonn te gisuñu njariñ la ubbil yéenekaay bi ab enquête bu xóot te yaatu la def ci ñu nekk ci réew mi doon ay liggéeykat di daan seen doole te la ñuy fayee ko weer bariwul daje na ceeg ñoo xam ne la ñuy fayee ko weer wu nekk maanaam seenub salaire matul ñaar fukki junni kenn ci ñoom ñu naan ko El Hadji Mbeng dib agent ASP mi ngi wax ci l'observateur ni fukki junni lay am weer wu nekk fukki junni yooyee muy am tuut gu mu tuuti tax na këram amatu fa baat muy mujjee wax muy njëkk a noppi. Touba Darou Salam Karo Soumari.com Gambrendi et la Beauty Malaysia Yumu Home Choice Sénégal ak